xam nga fibrome ak kyste lan moo leen wutale. kyste ci ovaire bi lay nekk, ci cëru nenukaay bi, moo tax ñuy wax kyste ovarien. te kyste dafay niroog mbuus muy sol ndox rek waaw comme nga waaj a def glace nga sol say mbuus waaye formeekul mbuus moom ndox rek noonu lay mel. waaw fibrome moom du nekk ci cëru nenukaay bi, du nekk ci ovaire bi, waaye ci utérus bi lay nekk, ci butitu njurukaay bi. moom day gën a dëgër, kon day mel ni glace bu formé ba noppi. kyste dangaa sol waaye formeegul, kon kyste mbuusu ndox lay nirool bu tegee ci kaw ovaire bi, mooy cëru nenukaay bi, wala ci biir ovaire bi. kon mën na nekk ci kaw ovaire bi, mën na nekk ci biir ovaire bi. waaw kyste nag moom fële lay féet, loolu mooy kyste bokk. fibrome moom ci butitu njurukaay lay nekk. loolu rek moo leen wutale, waaye dañoo bokk ay jeexantal yi ñuy def. ñi amee kyste wala fibrome métti yi ñuy yëg ñoo koy niroole yenn saa yi saignement yi am, même boo gisul mbaax nga jékki-jékki di saigner. waaw te ñoom ñëpp mën nañu am jafe-jafe am doom, parce que li ci ëpp boo wan ne lor day compliqué. waaw dafay compliqué lool moo leen wute rek. waaw loolu moo leen wute. waaw fañ sitiyoo rek. gis nga bu dee kyste, gis nga ñett yi di leen boole di ko jël mën na dem ba fajal la ko. kyste, jar, jinjeer, curcuma. jar, jinjeer, curcuma. waaw jar dafa am li ñuy tuddee des composants bioactifs, moo tax mu mën loolu. jinjeer dafa baax ci spasme, mooy biir bi wañaaru. curcuma day réguler say hormone, day tax say hormone jaar yoon. moo tax ñett yooyu nag bu ñu àndee seen ànd mën na dem ba seeyal kyste ba mu dañ ci yow. waaw jar, jinjeer, curcuma. utal ñaari doomu curcuma, ñaari doomu jinjeer. waaw nga tuccal leen bañ nooy. waaw mën nga ko xoolee ba noppi nga tuccal ba mu nooy. nga wut fukki doomi jar, nga boole baxal ko ci 1 litre ak genn wàllu ndox ba mu bax nga tegg. gis nga loolu nga defar danga ciy naan digg kaas boo ndékkee, boo añee, boo reeree. bu fooree ci yow mën nga koo suukaree tuuti lem, mën nga def saa yooyu naan nga yokk ci ko dugg ndaw lem yëngal naan. yow mu amee kyste boo ko ci xeeb mukk. soo ko toppee bu jeexee nga tollante, boo ko defee ñaari ñetti ñeent mën nga dem ba xëy ñu xool ne la yow sa kyste bi newutu ko, dem na yoonam. waaw gis nga ki nga xam ne dafa amee fibrome, ñaar yi mën nañ ci dara: xasum xay ak reeni ngeer. xam nga ngeer ñun dañuy def ku ci saqal rek, wala ku ci soj, wala ku sa yaram tàng wut ngeer, xobi ngeer naan. xob yi lañ gën a yàpp, waaye reen bi lu mën a faj la. gis nga reeni ngeer, même cancer yi ñuy ragal reeni ngeer mën na ci dara. waaw même cancer yi nga xam ne ñoom la ñuy ragal reeni ngeer mën na ci dara. kon fibrome wutal reeni ngeer nga boole ko xasum xay nag garab gu weex la, foog nga ñebal weex boo koy naan. borom ulcère rek yooyu nañ ci bàyyi xel. kon xay comme ko dafa weex, benn xas rek day doy. ngeer mu nga wut ba ñeenti bantu ren ba juróom, nga boole leen nga baxal leen 5 minutes rek. 5 minutes maanaam bu tàmbalee baax rek fayal ci litre ndox. boo koy naan kaasu ataay suba ak bëccëg ak ngoon, yow mi amee fibrome. waaw bu dee fibrome bu ndaw nag dëgg la mooy gën a gaaw a say, parce que bu mag mën na gën a jël temps. waaw yooyu daal ku ko topp mën nga dem ba doo yegg ci li ñuy faral di diggal ñi amee fibrome, mooy chirurgie, opération. waaw ndax fibrome yi ak kyste yi benn bu ne ci ñoom mën nañoo say. waaw mën nañoo say. xëy na nag bu dee bu mag la dina gën a jël temps tuuti rek, waaye mën naa say. bul fàttee abonné